leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte moo criche yow kii yor ñu laayu basante tuñu rose fu saa mu dégg français tubaarikàlla macha allah góor yu soxor costume non lii du dëgg waay soxor costume tëmbal bi nuyu naa la mën a sol tubaarikàlla ay costume lii du dëgg ay xeetu costume sur mesure ba am na yoo xam ne da ko ci xaw a cappaale noonu mu bandiwee non wax leen ma leneen non duma ko laal non déedéet xëy na dañ koo woo noonu rek laaj ko peut-être day dawal te amul permis nañ rafet njot peut-être day dawal te amul permis déedéet man lii man duma ko nangu peut-être affaire permis de conduire la yee ay man di Bamba sama doom ji peut-être affaire permis la est-ce que dawalul noonu te yorul permis est-ce que du lool waaw ajaratu Brigitte Macron sama waa ji nuyu naa la joor sama doom ji man de jommi naa ak fi réew mi waa lii moom non damay laaj lii moom benn sorcellerie la wala am benn soor bu ñu sànni est-ce que sànniwuñu benn soor est-ce que sànniwuñu mauvais sort loo xam ne moom mooy xabtal nit ñi nii parce que lii man mënuma koo gëm man dama jommi yow kii nga xam ne keroog def na tubaarikàlla benn costume velours miracle boo xamante ne ñu def ko col V lemmarti col ya tubaarikàlla mu wéef bopp bi yor ñu laayu basante bu mel ni wax leen ma leneen peut-être day dawal taamul permis non sama yaakaar mënta tas ñaari yoon waaye lii mënta nekk tëmbal bi kañu fekk ca yëf ya yóbbu allo yee bu leen tëddee samay wax dofoo leen dina jàpp leen yéen ñëpp yéen a ngi ci journal yéen a ngi seetaan yéen a ngi ci TikTok bi da ngeen a bëgg man mu jógee sama gémmeñ taraawale sama waa ji nuyu naa la awu jam anku baare amoxoo duulkat yi ngeen doon ngeen yor seen téléphone xam li xew ngeen bëgg koo génne sama làmmeñ yéen ñëpp a ngi toog man ngeen bëgg noonu ma jaar ci digg bi damay gën a côté sànq sax xaw a bàyyeeku noonu sànq sax ni ma bàyyeekoo noonu neexuma sama yaram a tàngoon waaye delloo siwaat naa samay cër Dakar Musique namm naa la waa ñoom ñoo ko tey fi mu toll nii man lañ bëgg ñu naan ca rok su la génne waaye réew mi tee ñu koo jaay jamono ji de képp ku yor jëkkër bu ngeen tëddee ba guddi jëlal sa baaraam nga ruux ko nga xool ndax dina aj ay bëtam moo nekk mama finga bi la xaw ma papa finga boo tëddee ba guddi nga dugal sa baaraam bu la bàyyee waxul dara di commencer aj bëtam yi di aj ne ko katasta nday jóg doomar parce que fi mu toll nii c'est le cucu c'est le problème des cucunettes c'est le cucu cool ma jommi réew mi yëpp dafa cuve réew mi dafa cuve réew mi cuve man dama jommi damaa xam ne tubaarikàlla bolle ni mu neexee damaa xam ne bolle neex xawma góor nu mu mën a bàyyee tubaarikàlla Aminata bolle naan yaa ngi xool ay ginnaaw de ay puub rek da caa doy man daal jaxasoo naa lii moom est-ce que nekkul mauvais sort
lii est-ce que nekkul mauvais sort non c'est que xam nga lu tax yëf yi metti wuyu ma man damaa yor ay doomi góor nañ waxante dëgg fi mu toll ku tiitul arke Seydina Muhammad danga amul ay doomi góor man damaa tiit moo tax bu ma déggee yenn doomaraami naan Rox day valoriser ay ree sax damay jàpp man ku tiitul tiit naa man bu ngeen gisee sama live yi may tegle nii ma ni damaa njaboot ay doomi góor laa yor ku nekk sa bopp nga xalaat te kenn ñaanul yàlla am sa doom mu nekk góor war laa takkal jabar indil la ngay dégg ci moom yii nañ waxante dëgg tiit nag jot na man sama bopp lay xalaat de man xalaataluma kenn man sama bopp lay xalaat parce que ay doomi ndaw laa yor te màggaguñu kenn màggaleegul boo yoree doomi ndaw te màggaleegoo yow sa bopp ngay xalaat parce que yar dafa metti te jurkat moom mooy jur lu ne kenn xamul ku yebu tiit man sama bopp laa tiital ku yebu jooyal sa bopp jommi de waa léegi man turu mbër bi nag waaye journaliste bi mën a def ay costume yu xat tubaarikàll la di jël bopp bi di ko wéew ba dégradé ko barki Seydina Muhammad di mel ni barki Serigne Touba Mbacke comme Jérémine Jackson yor ñu laayu basante yooyu nga xamante ne meuf aubergine lay doon lèvres ya rose fuchsia mu dégg français naan on est là sur la télévision ma nit li lii waaye du dëgg waay lii du dëgg nee leen ma kii dañ koo non waaye tam brigade Kër Massar bi mbër ay waay bu leen yégal sama station bi mbër mbëri lan mbër ma teg prière joxe de Anglais que tu passes dans le live là où tu dis barachette. Et si tu as demandé anglais que tu passes dans barachette, man. A bouncing, anything. Barachette, man. A bouncing. Man dama jommi kat maa yey barachette damay prière ma ne ko ci damay prière damay di fi mu toll nii kaaleen rek ñu barachette ma ne ko ci barachette man damaa jaxasoo waaye réew mi ngi daanu di mbaa xam ngeen ne réew mi ngi baax na nag lii de damaa foogoon ay kaf la waaye l'heure est très grave ba pare li ci laxasuwaale man de damay bañ a wax rek damay bàyyi ba yëfi di génnal boppam nii génne sama gémmeñ di dugg ci sama gémmeñ fi mu toll nii li Mariama baax naan dosé damaa teggi sama tànk ndànk damay dosé Ndoye mi ngi doon conférence de presse nga seetaan ko ma seetaan ko nga ñëw naan ma Rox lu xew man kat damaa jommi Racky Roro génnal ci man waa léegi dama am kenn ku ma gis mun ay man di waa léegi moom est-ce que bi muy dawal génnewaale na permis est-ce que woowuñu ko pour ay affaire u permis wala peut-être police ba dañ koo soxla interview kañ la ñuy woor est-ce que dinañu woor ci jaam lii kay bu dakkul est-ce que dinañu
ajaratu Mbay Njaay sama waay bi est-ce que police ba soxlawuñu foofu mujj ñu woo ko pour mu am lu mu leen interviewé non lii moom mënuma koo gëmmoo kat kii naan gaaweñu man maa lay gaawe ngeen yor seen téléphone ma yor sama téléphone nga naan ma gaaweñu gaawe ma kenn ni ngeen ko gisee rek noonu laa ko gisee man Cheikh Diop rek laay topp man ci Cheikh laa focus yii nii yëpp man maa ko yëgandoo ak yéen non dama bëgg ngeen laaj ma est-ce que moom ci mbir mi lañ ko woowee wala dañ ko woo noonu pour interview wala da doon dawal te amul permis wala lan la kii naan ma rek su lu xew RTS waaye yéen gis ngeen commentaire boobu naan ma rek su lu xew RTS man ngay la man xam naa ne ñaaw naa yaay yéen daal ci dugal rek su ngeen nekk chaque jour da ngeen di bëgg di ma dugal ci kàmb tey ngeen maa bàyyi ngir yàlla li may dund nii dafa metti li may dund rek dafa metti man déjà lu xew sama téléphone bi day exploser lu xew message yi nii lay tawee tataarox si yaa ngi nelaw dëkk baa ngi wàcc tataarox si yaa ngi nelaw dëkk baa ngi wàcc tataarox su taalal dëkk baa ngi wàcc li ma nekkee nii ngeen foog ne neex na xanaa xamoo sànq dama doon dindi sama TikTok dama ko doon désinstaller dindi ko billaahi wallaahi damaa bëgg dindi TikTok bi noppaliku repos parce que man li ma gis nii man damaa ragal gàcce ñun kay ñun Cheikh ñu ngi koy lijjanti pareeguñu amaat beneen bu tàng jër croissant bu daanu si nii toog man kay fi mu toll man damaa ndërmeelu jommi man dama jommi te fi mu toll nii damaa am tournage déggoo leen ma de ni ma leen ko waxee dama am tournage damaa war a jouer benn théâtre ci Pikini production dama am tournage déggoo leen loolu xaal leen rox ci théâtre bu mel ni jàmm Pikini production dama fay def sama passage ma fay def lu doy waar yéen ñëpp toog leen ngeen xaar man dama jommi kii nee na des na beneen journaliste bu mag encore Ich hab den letzten gekriegt, oder? waa léegi lii nii gënul ku ci amul lu la leer doo toog noppi rek ba yëfi daanu police a ngi def seen enquête xam nga yëf yaa ngi daanu nii normal léegi lii gënul teg di duul di taf foto jàmbur yi naan diw ci la bokk di def say liste waaw moom anamu ki doon taf chaque jour mu taf nit ñi daa arrêté taf bi booy kaa da ngay bàyyi ba am lu wóor boo amul lu wóor nga toog xaar ba information yi daanu sil boppam bu daanu see nga relaté nga jël daa daw génn gat sadi kaa bi de bakkan lay laaj gisoo sànq ni ma waxee ak deuxièmement bi ni doonul benn léegi nii laa koy def dama koy zërig def ci galaas ràmbal ko lii bakkan lay laaj de lii bakkan lay laaj man tegg naa sama tànk yàgg na Lass mich. lu ma dégg tous pas est-ce que fi mu toll nii dégg naa caméra surveillance yi nekkoon ay caméra surveillance lañ ne déjjat ci ale bi ci benn ale dégg naa ci caméra surveillance yi ñi ñuy woon nii ñu ci bari ci caméra surveillance yi nga xam ne moo ne woon ci kër gi ñu doon dugg noonu balaa ngaa ay da baax na man de nee naa ku nekk xam naa ne les meilleurs policiers enquêteurs barki Seydina Mouhamed Sénégal la ko am Sénégal seen policiers yi xarañ nañ maa xam nga ne caméra surveillance lañ ne déjjët xam nga caméra surveillance yi booy dugg dañ le dégg naa ci yooyu lañu kii dégg naa ku buñ leen ne déjjët daal di arrière cassette yi teg kuñ ci gis ne la yow ba ngay dugg loo doon def
ak loo fi doon def dugg nga fa heure ak temps ata ya ba mun ay man lii de bu kaa génneen ñaari ginaar man kay taluma ginaar Okay. ah lan mooy yéen bàyyi leen li xew kay kat wax dëgg yàlla ak yonent bi ma ne ko ci tubaari kàlla li xew a tax ma ne ko ci li tax a tax nuyu naa la nuyu bu yam rek gis naa la waaye maa ngi lan ko demande yow ay waay yow mii l'américain dindil demande bi xanaa dag maam bàyyi géej amul ndox bàyyil ba jamono neex c'est pas le moment dindil lekk dindil keroog nga xam ne bi fi bàjjen yéegee tuuti ñu lekk ma may wax nga def sa demande man mii laay la lu dama amoon fit fajar laa la daan yéegal ci laay fi ngay sànni ngay jaabante di sànneeku di filaale waaye moment bii c'est pas le moment Pape Sylla sama doom ji nuyu naa la maa jaxasoo yee tey frère laa ko woowee ay yaay ak bàjjan ak maa fii yooyu yëpp nañ ko rënk ba jamono neex ba pare li ma jaaxal man dafa am ñoo xam ne dañoo raar ci TikTok bi man gisatuma leen lan la lu xew waaye léegi TikTok bi nit ñi def raar TikTok bi doon neex ñu jékki saay mu ne selaw ñu raar gisuñu kenn lan la lu xew ay waay yàq ngeen lu neex ñëpp a andi yow TikTok bi calme na sama xol bi dagg na ba jeex barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke heure boo xëyee da nga daan yem ci benn tubaarikàlla mois au moins man mois au moins sax man dama koo gëj a gis nam nañ mois au moins ngeen dem nii kenn gisatu leen lii tamit nag wax dëgg yàlla waa jasoo kii la wax dama jommi kii lu mu wax bu leen fi kii Sangoné kooku sama doom la bàyyi leen Sangoné Biram jigéen day jaay-jaayam bàyyi leen ko jërëm la amul yaay amul papa sonal ngeen ko nag sonal ngeen ko xamaloo leen ko dara tegoo leen ci seen bët man de xawma police nga war a dem de tëddi nga nelaw sa nawla bi sax nelaw na nga toog noonu di mel ni kaña njaay man dama jommi fi mu toll nii bul ñu rey man kay yow man dama waa léegi nag fi réew mi toll nii léegi bu fekkee ñi nga xamante ne ay niga lañ ñi nga xam ne dañoo dëgërle ay yemen mbaa xam ngeen ne coow li woowaguñ ci tubaarikàlla ku naan hi guys mbaa xam ngeen ne coow li woowaguñ ci ba tey laa la wax nii kuy laccax-laccaxi wala kuy no waa yàlla baax na mbaa xam ngeen ne ñi ci woo ñëpp ay niga lañ non man li ma gën a jaaxal moo tax nee naa tubaarikàlla yàlla àtte na leen rek ñi nga xam ne dañoo inféminé xam nga am na ñoo xam ne dañoo inféminé mbaa xam ngeen woowaguñ ci coow li ku inféminé ñi ci woo ñëpp ay niga lañ man looloo ma jaaxal damay laaj ndax am ngeen remarque boobu wala mbaa xam ngeen ay réel rek lañu waa jay naa ngi no wuyu ma mbaa xam ngeen ay réel la rek lii moo tax nit ñi feebar xam nga tey jii bu doon koo xam ne sax danaan tubaarikaal de comprendre nga
danga naan kii mais li ma ci jaaxal ba tey jii dafa mel ni yàlla ñuy àtte ñi nga xam ne dañoo inféminé de nit tam mën na inféminé te fekk bokku ci affaire yi de boobu ba tey de convoqué kuñ ci kenn ku inféminé wala kuy wax di damm ay mbagg ak damm ay loxo ay góor tigi ñoo xamante ne doo ko xalaat sax ci ñoom te doo ko fo ay man lii lan la nit xaw ma nag ndax seetlu ngeen lool wala yéen seetlu woo leen loolu mais léegi kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ak ay réel ñu naan la man réel laa est-ce que kon jotul léegi kon nag ñu commencé ruux parce que fi mu toll c'est mélangé Télé Sénégal sama doom ju nuyu naa la nee naa daal ku ci am sa jëkkër wala ku ci am sa far jëlal sa baaraam bu guddee nga ruux ko boo ko ruuxee waxul dara commencé aj ay bëtam di jàpp neex ne ko nangam taana sa ndey ca xaj ubbi nga maa la wax lii test bi lii la boo ko ruuxee nag mu jóg na la damay xolal bëgguma waaw te defe naa ne boo ruuxee yow ci li nga ruux nii di nga xam ci li nga ruux lan la lu vierge la wala lu déjà ouvert waaw moo tax gis nga c'est très important nga nekk ak sa jëkkër am na yenn position yoo xam ne bu la koy sëyee sa xel na ñaaw dëgg la am na ñu bari ñoo xam ne peut-être amuñu seetlu pour bu ñuy sëy ak góor mais tey bu fekkee tey da ngay sëy ak góor am na yenn position yoo xam ne bu ciy insister te muy nekk ay préféré waa Pape Silla waaye merci waaye Tima Sika merci beaucoup ci cadeau yi non déedéet gis nga man ni ngay gis man damaa ñaaw njott ba am na yoo man xoolal man góor nii boo sa copain wala sa jëkkër nii boo ko woowee sax mu naan la kii diw laa ne sa xel sax na ñaaw gis nga ni dangay ñaaw njott réew mi fii foofu la toll dangay ñaaw njott parce que tey sa jëkkër mën na la wax ne dama am xarit di ànd ak kooku tout le temps nga foog ne dañuy toog di grand place dañuy toog di fréquenter fekk benn couple la kii lu mu wax roog su Cheikh Diop ndekete mu ngi Kololi fuy foofu fan mooy Kololi focus bindaatal Cheikh Diop ndekete mu ngi Kololi fan mooy Kololi fan mooy Kololi ci àdduna Gambie waa baax na nee naa leen dugg na biir Gambie may am benn duulkat naan Gambie mënoo faa jaare dem Maroc lu tax kenn mënu faa jaare yoonu suuf bi boo ko jëlee mën ngaa jóge Gambie nga jël sa oto dem ba Rosso Sénégal wala nga bëtte ji Casamance nga xam fooy dem kii nee na Kololi Kololi biir Gambie la waaw mu ngi noonu de kii naan rok su arrêté waa léegi yéen man lu moo tax ngeen ne rok su arrêté waa kon man téemaa désactiver sama compte bi ma dindi compte bi dem ba koor gi jeex lii de laa décidé désactiver compte bi rek dindi ko dem ba koor gi jeex ma ñëwaat parce que man damaa jommi man mënumaa nekk ci TikTok bi ñeneen ñi buñ taalee kii nii lu mu wax Rox yaa ngi Facebook man damaa daw loolu xam nga Facebook man dawuma lool di parce que man li may wax man ay preuve leen naa ñi man laa fi teg di man làmbaatuuma man ku ma yóbbu Facebook tam taxul man tamit man maam gàcca dama wax dëgg di man ay information yu leer nañ laa teg ci table bi teguma fi ay wuyaa dama leen a dimbali bu ngeen ma mënee wax merci ngeen ne ma merci bu ngeen ma mënta wax merci ngeen bàyyi ma dem sama yoon. colonel bu Sonko mi naan Rox woo ma s'il te plaît man damaa xam sa numéro
chéri aw ma sa numéro man damaa jommi ma dindi compte bi ba kii bi passé rebelle bu Sonko maa ngi lay nuyu sama frère boobu Christian parce que man xam nga lan moo tax ma bëgg a dindi parce que bàyyiwuñ ma pour ma live ci jàmm kaa dafa ñëw ku ci nekk yaa ngi wax lu la saf man des fois bu ma waxee dafa am ñoo xam ne dañ may sëkkatoo lii waroo koo wax lii waroo koo wax lii waroo koo wax parce que ñoom dañuy xool yeneen panel yi ñoom nan la ñuy analyser sama yëf ñooñu mënuñu maa defal analyse bu positif parce que samay travailleuse dañ sans salaire ñoom su ma jaaree gauche dañuy jaar droite noonu la ñuy mën a def pour ñu mën a neexal seen panel mais man li may wax maîtriser naa ko te xam naa ko mais man damay jàpp ne bu ma laay fee ba pare dafa am ay nit ñoo xam ne dañ ma bëgg dañ naan ma waa li nga waxee nii waroo koo waxee waroo defee nii waroo après man tamit yooyu wax dëgg yàlla mais yooyu man tam damay kii parce que ñoom peut-être dañuy romb yeneen panel naan waa di saaga rox wala dara ma ne ko ñooñu il faut que ñu saaga ma parce que dañuy bëgg ay vues il faut que ñu wax mais man ku ne xam na ne li ma teg fii ci table bi man yabuma sénégalais woo leen ba pare naan leen dégg naa ne nii ak ne naa man preuve à l'appui laay teg bu ma paree jàll ci leneen samay wax nag du neex parce que yéen li ngeen di ñurumtu ci suuf man dama koy wax ci kaw mais après ñoom dañuy taal seen panel daal di may contredire te nag lu waay gàcc dégg-dégg xam ngeen ne fan yi kaay fi tege yépp man maa ko fi indi maa fi génn ne leen Kaliphone dafa réer ñu ngi koy seet wax leen rek maa ñëw ne Kali réer na ñu ngi koy seet panel yëpp tàq ñun ñëpp di ñu àndandoo di ko wër waa Rara sama waa ak maa ngi lay nuyu maa génnaati tamit ba journal ba génnee fii maa njëkk a génne journal bi ne leen génne leen kon man lu mu bon man maa ngi leen di indil liggéey maa ngi leen di indil ay cas di leen indil ay information kon kay bu ngeen ma gërëmatul sant ma parce que du ngeen jël samay cas ba pare di ko cas ba pare bëgg maa xarab nag wax dëgg yàlla ak yonent bi man daal aw ma jë damaa ñaaw yaay Adja jamono ji de tubaarikàlla yu teg yu tàng jër laay teg ci table ji waaye duma ci am retour bu baax ay saaga laa ci am te man instant bi man maa leen di jox wok la wok de ça wax leen rek taaluma fi ne leen Kali ñu ngi koy wër def alerte woo ambassade Sénégal ñu teg ci 3 jours ba journal ba génnee kan moo njëkk a génn ne leen journal bi lii un homme de kii mais saa ñu gërëm ma mais dañuy taal seen panel yi di ma saaga ak di ma contredire ak naan waaw dégg naa sànq dafa amoon ñu toog naan nañ ko dem jëlee Allemagne man kan moom ma mën a jëlee Allemagne gi kan non Leyti waa dëgg la Leyti loolu kay wax naa ko Leyti moom moo ko njëkk a wax mais man bi koy Leyti di wax sax yëguma ko mais peut-être Leyti moom ku ne xam na ne dafa pertinente mais peut-être amul visibilité boo xamante ne dina ko jot ba monde entier jot ko waaw mais bi ma ko jëlee wax ci après nag ci la ko ñëpp jot ci la panel yi tàq mais au lieu que ngeen taal seen panel yi gërëm ma mais da ngeen fay nekk di saaga rox waaw li mu wax waru koo wax nene naa topp bu kii saaga wàcc ngeen ñàkk jom perte jéggi tol ni yéen waaye ku ma ciy saaga ci panel yi na nga def sa faux compte ku ci def sa vrai compte récupération de l'heure laa lay def parce que des fois ay jéggi pertal ñoom ñoo yéeg ci panel yi di la saaga damaa xam ne yéen noo leen mën a yore seen jëkkër yi di toog di seetaan man su ma waxee loo xam ne arrangé wu leen bu leen seetaan mais da ngeen di ñëw fii toog sama jumbaxu live bu ngeen toogee ba pare bu ngeen paree toog dem ngeen di critiquer te fii su ma fi indiwul ay cas lan ngeen di cas fii cas bu nekk damay ubbi heure bu TikTok bi wéetee ma indi benn cas bu tàng jër teg ko fi mu tasaaroo ñëpp taal panel ñun ñëpp ñu nàmpalante bu ko defee TikTok bi neex ñu daal di koy harmoniser da ngeen maa war a wax merci mais moo tax léegi samay tàng jër di xola damay yor yu tàng jër mais damay préférer denc ko barki Serigne Touba Mbacke damay yor yu neex yoo xam ne yu tàng sama waajaa ngi noonu Roja bu rox damay yor yu tàng jër
yoo xam ne mënoon nañ koo nàmpalante ñu teg ko fii dëkk bi yëngu mais je me préfère que ma denc ko l'injustice a ngi noonu jeeg bi maa ngi lay nuyu waa Antoine Saint-Esprit maa ngi lay nuyu man damaa jommi damaa xam ne dañuy taal seen panel yi dégg na sànq maa ngi doon benn dagg-dagg bu naan Cheikh Diop boobu dee na Cheikh Diop boobu dee na waaw Cheikh Diop boobu dee na waaw Cheikh Diop bi nana nii ak nana naa léegi nag comme cas bi noonu la demee man léegi teggi naa ci sama tànk su ma ci yéen yow maa yàq Sénégal yow mi naa sa sarab nday demal nga def dépistage ndax amoo ci sida bi téegal la sa nday fële feebar baa ngi noonu di law man maa yàq Sénégal man maa lay indil Moussa Ba naaru laay bi demal nga dem nga dépisté wu ji balaa trop tard musiba naaru laay ngi noonu wàcc demal nga def sa dépistage au calme te nga génn ci man mii kay mu naan yaa yàq Sénégal man nan laa mën a yàqee Sénégal raaraa damaa jaxasoo damaa xamante ne man mii est-ce que man dama faa toog naan maa ngi encaissé ay kooy ba di leen wàll ay sida nan laa mën a yàqee Sénégal bu ngeen manqué ma nekk fii ba Allemagne gii nga xam ne damay liggéey ba wàcc toog ràccu nii di wax lu ma saf bu ngeen su fekkee da ngeen di attardé wu nii ci man kon kay wayadi buy am kay yéen ñi nekk Sénégal kay yéen a wayadi moo ma jaaxal di demal nga dem nga defi dépistage moo gën boo amee sa jëkkër yóbbaale ko nga defaale dépistage l'heure est très grave man ka damaa jommi moo ma jaaxal di damaa xamul ban monde laa nekk di Capricorne léegi nag maa ngi ñëw coupé xam naa ne maa ngi coupé waaye dëkk bii jamono ji kuy nelaw bu yeboon na nga pattal benn bët mais damay jàpp ci yàlla coupé parce que suba damay dem liggéeyi waaye nag tubaari kàlla wax dëgg yàlla ak yonent bi l'heure est très grave léegi nag comme nii la demee da ngeen di kaa seeni kaa te su ma kaawee ngeen critiqué ma léegi man maa ngi ñëw toog di leen déglu rek maa ngi ci seen ginnaaw damay ñëw toog rek ma déglu leen maa ngi ci seen ginnaaw léegi man lu ngeen décidé bu ma taalee sama live dinaa teg samay musique ambiance bàyyi leen ak kaa bi du noonu bàyyi léeg moo gën parce que man dama am nit ñoo xam ne dañ maa bëgg te des fois ñoom tam dañuy mer comme ñoom xam nañ damaa xam ne man ñu ngi may négliger di ma xeebal te man li may wax nii ci heure ak temps laa ko teg fu leer naañ ñoom nag comme dañuy telli des fois ma dégg ci ñoo xam ne ay reetaan sax damay jàpp comme dem na noonu lemaat naa samay kaa ba jamono neex waa tubaarikàlla Alaaji Mazone Njaay sama waa ji bàyyi leen rek ma toog rek stand by man kay ñii ni ma leen di déranger kay man xam naa ne metti na ñoom bu ñu taalee sans ñu focus de wala ñu dem wëri mais dañuy ñëw toog au lieu ñu wax leen intéressé waa Roxu nena nii nena naa Roxu seen gémmiñ ñi dafa mel ni sama tur bi lañ ci bind ñu mel ne ay ndeyu dëmm des fois nga gis ci maire bu lax boo xam ne waaw Roxu nena nii ak nena naa mel ni man kese man maa fi am panel fii nit ñi di taal di wax ay bal waaye yéen daal yàqamte ngeen Roxu wax ba ngeen commencé man kay dama jommi ba pare kaay xam nga lan laa déggaat man jour boobu noonu dama doon nelaw man nag fan ngeen xamee ne man sama bayra bi saf na camara yi le maa ngi lay nuyu sama yaa jooju xam nga fan laa waaroo dégg naa dañ ne li dal Kaliphone man maa ko tëgg ak Amina Poté ak Malick naa dégg naa ne boobu noonu moom lañ ma mujjee waxal ma ne ay man mii Roxu lii man lii xaw ma man kan moo ma ko sànni waa léegi man damaa dëkk France man damaa xam ay wes
waaye dégg naa dañ koo wax matul 2 heures de temps kali génn wax ay bal dégg naa ne xolal li xew nii kenn taqewu ci laalewu ci kon da ngeen di xam ne kon man nag sonn naa yow loo xam ne man fekkew ma yëguma tinuma dégg naa ñu naan Rox moo ko tëgg ak Malick Naar ak Amina Poté man damaa nekk genre nit boobu yow tamit bu dul dara tamit ñun ñëpp ay sénégalais lañ ah loolu noonu daa yanu maanaa man ma nekk Allemagne gi kan laay tëggalante Amina Poté mais di sëyam ba Amina Poté da leen a tal ñu naan Rox moo ko tëgg ak kii man kan laay tëgg man damaa xam benn xale bu dëkk France waaye ba ngeen ko duulee boroom kii ba génn na ci saasi ne leen lii man kay akama sonn man lu xew dañ naan Rox la lu xew dañ koy bëgg a tourner ci man cott ndeyu lii rek te pourtant takkuma naanuma wutuma bayra wutuma dara dama ne la mbuut sax bu deewee ñu ne Rox sa nekk ci ginnaaw te xoolal boo leen di seetaan nii da nga leen di gis dañuy cof tuuti dañuy cof tuuti naan Aliya nuyu naa la yàlla baax na léegi nag noonu nag la ñuy def bu ñu defee seen analyse bu ñu paree daal di commencer waaw Rox la moom moo nekk ci ginnaaw Allemagne suba lay woor kan moo la wax ne Allemagne suba lay woor man de gisaguma weer wi man waa Sénégal lay woorandoo wala ñu bàyyi ku yéeg doole saaga waa ñoom noonu la ñuy def xam nga man nag ñoom xam nga man pour nga affronter ma man dooma affronter man kese xoolal ñi may xulal ñëpp da ngeen cee gis ku samp nii toog princesse Meng maa ngi lay nuyu sama doom ji dama lay laaj ñoom ñi may joteel nii pour nga gis ku ci dëggal boppam nii dañuy dem ba nekk global dañuy dem ba nekk gang doog maa songu kenn du ci dëggal sa bopp noonu la ñuy def dañuy langaamu dañuy dem langaamu bu ko defee ñu yéeg ku yéeg wàcc ku yéeg ñu yéegal la boo yéegee ñu nga ne nii waa Rox moom yàq na Sénégal Rox doomu xaraam la Rox lii Rox nana nii Rox nana naa soo wàccee après ñu daal di jël sa moroom gis nga kii nii moom da gis nga dafa ànd ak góor jigéen ñi day waa moom dafa ànd ak góor yéen man maa ngi toog ñu bokk li ñuy xeex ngeen ñëw bëgg a tourner samay wax naan waa Rox day jàppale lii day jàppale borom ñaari tur yi day def lii man su ma doon jàppale borom ñaari tur yi man dinaa taal sama live mais que ñoom dañ maa bañ ba nga xamante ne duñ ma waxal sax sama jikko man ni may sonnee ni di taal sama live di sensibiliser kon kay pour lan la man kay su fekkoon dama cee ànd wala dara kon kay damay toog jàpp sama ñaambur ne lu leen dal ñoom ñoo xam seen yëf la damay toog mais boobu ba tey maa ngi taal samay live maa ngi indi ay leeral xawma lu tax du ngeen xool lu positif lu négatif rek ngeen di xool moom moo ma jaaxal de man maa gën a néew si TikTok bi kay kuwin kii nuyu naa la man kay lañ yàqamti ñu commencé mel ni ay dëmm ku nekk naan Rox waaye man de di ngeen ma cëppe bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla ak mbaaxam di ngeen ma bàyyi aw ma yaay aw ma papa jirim laa sëriñ tuuma aw ma benn gàllaaj yàlla rek laa dénk sama bopp te yéen ñëpp man li ma ci jaaxal ñoom ñëpp a am seen panel mais tey dañuy bàyyi sax seen propre panel kii nee na Rox da nga man dama jommi mais lii nii c'est trop ñu naan man maa tas Sénégal moo taxit yàlla àtte na ma ak ñoom comme maa tas Sénégal day ngay tas Sénégal ngay tas de ci ay problème mu kii kuul ak ay problème mu tuun am nañ lu leen doy sëkk sida baa ngay jëlaañoo mu ngi noonu nag kon Rox bu tasee Sénégal xanaa kon sida bi kon man maa leen ko indil wala am nañ fit de attan nañoo wax ne Rox moom moo fi indi sida bi de am nañ fitam ngeen xam ne yàllaay tey jii xale bu góor la yéen a ngi noonu am ngeen seen problème bu leen doy dem leen ngeen dem dépisté wu ji ngeen lijjanti seen santé mentale te ngeen tal seen bopp loolu moom moo gën Sénégal ba mu tasee day tay
ah man kay damaa jommi damaa xam ne léegi man yéen a ngi nii seen jëkkër yi ngeen yaakaaroon foog ne ñoom ñooy seen góor yàlla tey ñu ngi nii ku ci nekk ñu ngi jàpp benn par benn nga xamante ne kon fi mu toll nii àdduna bi day waaj a jeex ñi ngeen yaakaaroon pour ñu jëkkër leen pour ñu takk leen pour ñoo xamante ne dañuy nekk seeni jëkkër tey ñu ngi nii di ci am ay mbetteel ku la ci xale bu la ci góor bu la ci gën a rafet njagate soxlawul lëf weer wi fu mu toll Allemagne julaa moo ma jaaxal de man kay nee naa est-ce que ñun tamit duñu changer tam suñu position yi parce que ni monde bi tourné nii ba xale yu góor yi di dem di xooli leneen man kay nee naa mu ngi ni yéen daal baaraam leen rek ku nekk daal ka nga dendal dee ko ruux di xool ndax ouvert na wala sa fermé foofu la réew mi toll parce que nag tey est-ce que du ngeen changer tamit position yi parce que da nga ciy gis jéeg boo xam ne day sëy 15 ans ngay jaaxaan rek buñ nee la ñëwal rek nga jaaxaan waaw les positions des vieilles grand-mères est-ce que kon du ngeen changer position yu tuuti xajamalaat yëngalaat parce que man damaa xamul lan la ak lan nii lan moo ko waral damaa xam ne bàyyi Ndeye Ndiaye Mbaye bu mel ni tànku nag naan yaa ngi dem di xooli ay xuur damaa xam ne jigéen rek ni mu neexee nga nekk ak jigéen rek yaramam du nga nekk góor liggéey ba wàcc tubaarikàlla sa jéeg jël la daal lay taf nii ci dënnam daal lay teg ci ay weenam naan la bee wàcc nga di la wokkal sa bopp di la wax lu neex waaye yow nga ne ko fu ñukk nga ne yow garçon nga préféré kon nag l'heure est très grave est-ce que du ngeen xoolaat seen position yi ngeen changé waat defaraat bu dee dafa tilim ngeen raxas ko ngeen toppatoo waat seen bopp daal parce que man lii xew nii man je comprends plus ba pare seen jëkkër yi ngeen di fitnaal wala léegi góor ñee gën a jonge ma ne ko wala léegi kon góor ñee gën a jonge ma jaxasoo mbaa góor ñee gën a jonge man de sama doom ja nekk États-Unis kooku de bu la toggalee ceeb nii bu dee Caroline bi da koy damm daal di koy def parfumé day toon ni ñeex dama daan yi day toon ni ñeex bulet bi da ciy lëma saale ay poobaru